asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi donc ñu def démonstration mais dañuy suivre vidéo bi nag ba mu jeex ok suñu pompe déclenché na hop suñu pompe fay na réservoir bi ci kaw vide na kon pompe bi day taal. asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi suñu abonné yi suñu am di jàmm yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi leen di nuyu waa di leen naan tenez bon Ramadan bi Dakar moom tàngu donc waa Dakar tenez bon. parce que bu leen jàmbat ñu nekk ay Tamba ay Kolda ay Casamance ay Bakel ay yooyu xam nga ñooñu moom xam nga donc munoo en fait ñun ñu nekk Dakar mënuñu jàmbat en fait ah. ok sama gars yi tey dañ leen indil tey benn appareil bi ñu bëri gis xam nañ ko électricien yu bëri xam nañ ko moom mooy flotteur ah bon ñun nag comme flow la ñuy tàmm di wax quoi la langage courant quoi. Comme flow la ñu wax mais lii mooy flotteur parce que pourquoi flotteur parce que day flotter parce que il faut ñuy làkk kàllaama wolof pour li nga xamante ne jaamu nasaraan donc luy flotter moom mooy li nga xamante ne day waaw day lan la ñuy wax sax day fu ñaaral ci en tout cas day féey waaw loo xam ne day def nii quoi day féey voilà day féey j'ai trouvé le bon mot day féey ci ndox bi quoi di lay def day flotter loolu moo tax ñu tuddee ko flotteur mais ñun bon on va dire comme flow ñun si ñun ay Sénégalais rek coow jiw waaw donc flotteur boo leen ko gisee flotteur contact maanaam contact moom dañu naan électricien yi ñu wax contact mais interrupteur la ñu wax donc en fait bu defee nii am na lu muy taal bu defee nii am na lu muy taal wala bu defee nii am na lu muy taal bu defee nii am na lu muy fay en fait deux sens inverses yi benn bi day taal benn bi di fay maanaam benn bi day déclenché benn bi di fay donc léegi dañuy gis ne flotteur boo xoolee ñett couleur la ah bon ay waay war naa mën nag xam na la ñuy waxee marron ak bleu ci wolof parce que électricité en wolof la ñu wax mais bii noir bi bon d'habitude boo xoolee boo lire seen schéma d'habitude black la ñu wax donc African we are black people donc bi black la donc bii mooy bleu bleu lañ koy bon boo xoolee ci schéma bon en anglais blue la tudd donc bii yellow la brown la tudd brown donc yellow mooy jaune bi donc lii brown la moom mooy en fait James Brown vous connaissez xam ngeen James Brown waaw donc brown mooy marron donc léegi bu ci nekk bi en fait flotteur bi féetee kaw ak bi féetee ci suuf bu ci nekk am nga boo xam ne da nga koy éliminer ah donc on est d'accord l'essentiel am na partie boo xamante ne di nga éliminer marron bi mais am na benn partie boo xamante ne mën nga éliminer noir bi wala nga éliminer bleu bi léegi dañuy tester il faut ñu tester ko ba pare en tant qu'électricien souvent boo xamul da nga koy tester maanaam da ngay jël sa matrix nga tester ko. donc dañuy jël suñu testeur suñu matrix donc ñu tester continuité bi pour xam flotteur bi ñun nan lañ koy jëfandikoo parce que y a deux types de façon doo mën a jëfandikoo flotteur maanaam en fait réservoir bi ci kaw bu fekkee da nga am réservoir bi ci kaw boo xamante ne yow réservoir bi ci kaw boobu rek ngay remplir ah amoo réservoir ci suuf bon disons amoo réservoir ci suuf wala boog en fait bon bi ci kaw daal nga bëgg moom mooy gérer commande bi maanaam bu feesee et bu vidé mu déclenché bu feesee mu fay ok léegi pour mode en fait pour mode déclenché pour mode pompe parce que en fait bu fekkee da nga yor deux réservoirs bi ci suuf ak bi ci kaw donc da ngay obligé def bi ci suuf flotteur def bi ci kaw flotteur donc bi ci suuf bu demee ba fees day def nii day sigg xam nga flotteur bu nekkee ci ndox bu demee ba ndox bi fees day def nii day sigg ok léegi bu siggee moom mooy en renvoyé na courant ci kaw mais aussi du déclencher ci kaw en tant que ci kaw vide maanaam boobu day def nii pour ce qui veut dire que ñaari flotteurs yi dañuy amante liaison donc en fait loolu lu tax ñuy exiger nga def flotteur ci kaw def flotteur ci suuf en fait pour nga bañ a lakk sa pompe parce que tey courant bi bu fekkee mu ngi ci pompe bi te pompe bi tàkkul donc wala day kii te tamit bu fekkee ne amoo flotteur pompe bi en fait day souvent flotteur bi bloqué ndox bi day fees pour ndox bi di ball ci kaw ok donc ñu bàyyi si xel léegi ce qu'on va faire mooy dañuy tester continuité bi naka fan ngay éliminer benn couleur bi ak fan ngay éliminer beneen couleur bi donc bu nekkee ci kaw flotteur boo xam ne pour déclencher la maanaam pour taal pompe ci kaw donc comme li ma wax
wax am nga attention comme ni ma wax am nga black maanaam am nga noir am nga bleu am nga marron léegi ce qu'on va faire mooy bu defee nii contact bi taax na maanaam flotteur bi actuellement taax na léegi ce qu'on va faire mooy dañuy tester continuité bi ñu xool ban la donc dañuy tester continuité bi donc xool nañ suñu continuité actuellement dañuy xool ban couleur ak ban couleur moom mooy taal ok nga gis ne noir marron moom mooy pour taal gis nga noir marron bi donc fii ce qui veut dire que réservoir bi suuf da ngay éliminer bleu bi ok parce que mu ngi nii boo defee nii day fay maanaam boo ko defee nii en fait du sonné gis nga du def dara boo ko yéegalee nga xool xam ne taax na donc réservoir bi ci suuf notez bien parce que pour ñi nga xamante ne kii wuñu nasaraan wala mënuñu lire schéma bi réservoir bi suuf da ngay éliminer bii après dinaa def schéma bi aussi dinañ def benn damay def vidéo bi ciy suivre dañuy dem si sama chaîne YouTube Électricité Wolof TV parce que complet bi fa la nekk léegi donc bi ci réservoir bi suuf da ngay éliminer bleu bi léegi nag pour réservoir bi ci kaw xam nga bu defee nii bu videe nii moom mooy déclenché léegi boobaa tam da ngay éliminer beneen couleur boobaa da ngay éliminer beneen couleur ah boobaa da ngay éliminer marron bi ngay éliminer gis nga ok on est d'accord parce que mu ngi nii ci suuf bii moom mooy boo demee ba ci kaw ba ci terrasse bi ci réservoir boobu noonu da ngay éliminer marron on est d'accord da ngay éliminer marron bi parce que xoolal bu defee nii bu feesee réservoir bi bu feesee pompe bi day fay gisoo bu feesee pompe bi day fay ok léegi bu videe pompe bi day déclenché gis nga mooy ce qui veut dire que réservoir bi ci kaw da ngay éliminer marron comme bi ci suuf ni ngay defee le contraire ok suñu gars yi en fait foog nga am contacteur maanaam pour loolu noonu parce que pour sécurisation moteur bi la ñuy wax parce que tamit moteur foog nga protéger man j'ai maintes fois câble ñaari flotteur sans jaar ci contacteur mën naa ko câble direct sans mu jaar ci contacteur day continuer nice def naa ko ci ay installation am ne def naa ay at sans problème mais lu ñu recommandé mooy nga am contacteur donc ça dépend mën na nekk tripolaire bi wala tétrapolaire bi mais anyway ñoom ñëpp même câblage donc lu ëpp solo aussi ci booy câble pompe il faut nga protéger pompe bi donc il faut nga am ce qu'on appelle relais thermique donc relais thermique pour protéger pompe bi bon contre les effets thermique ak yeneen effets yi quoi donc mu ngi nii relais thermique pour ngeen gën ko xam c'est bon yaa ngi koy gis parce que objectif bu chaîne bi moom mooy même électriciens yi nga xamante ne defuñu industriel ils pourront def ay câblage industriel parce que loolu mooy objectif parce que formation yi dafa cher Sénégal ñëpp bon comme on dit li ëpp ci Sénégalais yi ils sont des bon maa ngi jégalu ci wax bi mais li ëpp ci Sénégalais yi ci ay famille yu en fait famille yu bon ndóol day xaw a vulgaire quoi mais ci famille yoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw en fait donc ñun objectif bi mooy électricien képp foo munti nekk ci Sénégal nga soit ndongo daara nga jàngoo nasaraan wala nga jàng nasaraan mais amoo occasion def formation on va te le faire gratuitement donc gars yi il faut nga ngeen booster seen aussi xam nga Électricité en Wolof TV ngeen booster ko xam nga dem yokkal ñu ay vues yokkal ñu ay partage parce que xam nga démocratie lañ wax donc ñëpp am nañ droit à l'éducation droit au savoir sans même boo amul xaalis wala sa papa nekkul millionnaire wala milliardaire donc relais thermique moo nekk nii gis ngeen ko ok léegi donc dañuy def câblage ok contacteur tétra ok gis ngeen ko leer na ok léegi nag suñu gars yi ce qu'on va faire mooy instant yi dañuy def câblage bi maanaam dañuy def câblage DRT bi dañuy def câblage DRT bi pour nga xam ñaari combi-flow yi ñaari flotteurs yi maanaam nan nga koy jëfandikoo yi léegi nag am na bu la neexee nga utiliser benn flotteur kese moom mooy yow comme réservoir bi ci suuf ak bi ci kaw amuñu liaison yow l'essentiel yow da ngay remplir ci kaw bu demee ba réservoir bi fees day couper loolu aussi c'est possible léegi tamit on va détailler dispositif yi maanaam contacteur bi ak relais thermique bi
on va essayer de détailler leen ko. waaw suñu gars yi donc dañ ñëw ci câblage DRT bi donc ce qu'on va faire en premier mooy dañuy brancher suñu relais thermique ci DRT bi ah donc vous voyez li mooy DRT mon contacteur DRT bi contacteur donc bon boo xoolee 4 pôles quoi bokkul ak 3 pôles yi tétra yi kii tri bii tétra la léegi ce qu'on va faire mooy même chose avec câblage donc léegi en premier dañuy brancher suñu ce qu'on appelle relais thermique pour protéger suñu moteur donc moom la ñuy njëkk a brancher ok ok mu ngi nii donc suñu relais thermique notez bien waroo ko dugal fii xool nga fii T1 T2 T3 ok léegi nga serré sa relais thermique donc ñu serré ko gars yi da leen abonné di partager électricité en Wolof TV aussi ñu ngi yaatal suñu bépp mbokk électricien technicien boo amee ay vidéo yoo war a partager bon la chaîne est grandement ouverte pour les électriciens donc objectif bi mooy ñu révolutionner la chose xam nga Sénégal gën a jëm kanam donc actuellement branché nañu suñu relais thermique encore une fois gars yi nekkuñu fi pour concurrence dañ fi nekk pour jàngalaate ok suñu mbokk sénégalais yëpp mën ci bénéficier woo mën ci gagner ok léegi ce qu'on va faire du gis nga donc ñu présenter leen kii bi relais bi donc fii gis nga si kaw a kaw am na borne A1 extrême gauche A2 extrême droite xam nga am na 1 virgule L1 L2 L3 NO note kii NO 13 ok fii T1 T2 T3 NO 14 xam nga donc fii 95 NO 97 95 pôle NC 96 xam nga T1 T2 T3 donc j'espère que gis ngeen ko leer na ok léegi boo xoolee borne yi dañ jàkkaarloo à part protection relais bi borne bi ak borne bi yëpp dañ jàkkaarloo mooy T1 moo nekk ni T1 T2 T3 ok ngeen xamee ko noonu donc dañuy câbler DRT bi donc ampoule bi dañ koy jàppee comme suñu ampoule bi dañ koy jàppee comme lan laa ko wax comme moteur donc ampoule bi dañ koy jàppee comme moteur donc moteur bi dañ koy branché ci borne bi ok donc dañuy jël li yu mooy moteur bi n'est-ce pas ok xool leen bu baax borne yi T1 mooy suñu moteur jàppee leen ko comme seen pompe jàppee leen ko comme pompe bi donc ñu seere ba ma daan liggéey dañu ma fonkoon liggéeyatuma yaay ko may wala ok na seere donc ñu jël suñu T3 fii lañ koy indi ci T3 bi dañuy sauter T kii bi parce que mono la aussi quoi ñu def ko ci T3 bi 6 espace T3 mooy suñu moteur donc branché nañ suñu moteur léegi dañuy câbler suñu DRT donc alimentation la ñu war a dugal il faut ma wari fil alimentation oh my god il faut ma ut benn câble dama fàtte woon câble bi donc foog ma ut câble ak protéger ko protection parce que dafa sori coffre bi moo tax mënu ma ko câbler foofu donc les gars créé naa sama rallonge électricien day mun taxale de indi naa fii sama phase ak neutre teg sama benn modulaire de protection bipolaire donc dañuy dugal suñu alimentation ci DRT bi donc xam nga dugal phase moo dugal borne phase pôle bi serré bu baax donc dugal naa sama borne phase pour serré ko bu baax léegi ce que je vais faire mooy damay il faut ma ay sama dëkkandoo yi booy ñooy coow foofu de xam naa côté bële la dans l'autre côté quartier populaire là
donc léegi suñu phase dañuy dugal donc ce qu'on va faire mooy dañuy dugal suñu borne phase donc gis ngeen ko fii L3 bi dañuy dugal suñu borne phase léegi nag dañ ko war a pont moom pont bi laa dugal nii donc dañuy dugal vous voyez yéen a ngi gis mu ngi leer ok mooy 5 L3 il y a plusieurs manières de câbler waaw man câblage bu simple bi laay teg nii mais il y a plusieurs manières de câbler donc vous voyez mooy suñu phase moo nekk nii dugal nañ ko ci borne kii bi ci borne 2 bi nu mu tudd sax ci borne L3 bi donc bi pont bi day pont bu gàtt laa soxla pont bu gàtt ok am naa pont bu gàtt donc moom laay def fii ok il faut bien serrer pour question de polarité serrer bu baax ok léegi moom dama koy indi ci A1 bi waaw ma jël tournage bu ndaw donc vous voyez ci kaw fii A1 baa ngi nii ci kaw donc man fii laa koy indi moo ko point ba pare fii laa koy indi donc dama koy indi ci A1 bi vous suivez pour beneen yoon boo leen amee problème câblage bi waaw instant yi moom c'est la révolution il faut ñëpp il faut électricien